jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV taxaw seetlu ko ba tey si mbirum Ousmane Sonko mel na la ay weer yi néew moo des rek nu jëm si élection yi 2024 kookee di président Ousmane Sonko ba tey mënagul a jot li nga xamante ne si ne moo di fiche de parrainage am man kaa yóbbu rek si élection yi ñu jëm 2024 ba tey rek ab mandataire am kookee di Ayib Daffy bii rek mooy troisième rek fois muy dem foofee rek sa DGE ñu koy rek gàntal li nga xamante ne seen rek moom moo di ab fiche de parrainage am boobee Ousmane Sonko war a am ndax rek mu daal di collecté li nga xamante ne si ne moo di ay parrainage am jëm si élection 2024 ba tey rek DGE fa mu taxawoon fa la taxaw rek ba tey askan wi nag ñu si bëree bëri di sampi question di ko laaj comme ne kay avocat Ousmane Sonko di ko méttiloo ak di ko ñaawloo ginnaaw rek ban ko bañee jox li nga xamante ne seen rek moom moo di fiche de parrainage am ba tax na sax ay avocat Ousmane Sonko ñoom nag ña ngay mujj wax rek est-ce que du dem foofee sa Sénat rek mu daal leen di jox li nga xamante ne si moo di seen i fiche ginnaaw rek ba DGE gàntal askan wi nag li leen jaaxal lu si bëree bëri mooy nag ba justice àtte joxe dëgg nag ba tey rek DGE lànk rek bañ a joxe li nga xamante ne moo di fiche de parrainage am ba tax na rek askan wi ñu si bëree bëri tamit ñuy wax na ndax yoon am na si mim réew wala nag yoon dafay amul ba tax na rek foofee DGE ñu lànk rek bañ a jox ki nga xamante ne si moo di président Ousmane Sonko fiche de parrainage am ndaw yi nag ak patriote sympathisant ñu si bëri bëri seen yaakaar ba du mujjee tas ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko ñu amoon na yaakaar na rek 2024 dina bokk rek si élection yi naam bi dee dina si bokk it luy jafe lool lay doon jamono ji si mbirum Ousmane Sonko.